Hello ladies and gents, hello dear followers and dear members. Welcome back to our YouTube channel for learning English. Assalamualaikum sama gaay dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu chaîne YouTube bi ñi jànge anglais. Di leen jaajëfal rek di leen wax dal leen ak jàmm beneen yoon muy góor ak jigéen képp koo xam ne ni yaa ngi topp ci cours yi rek. Guys, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Di leen jaajëfal di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné. Képp koo xam ne ni abonné go de bëgg nga jàng anglais rek mu nga dem ci YouTube nga bind barre de recherche bi foofu nga def jàngal ma anglais ci wolof dag ñu fa gis. Gaay tey leçon bu ñuy jël mooy lii, what do you do in the day? What do you do in the day? moom mooy tekki lan ngay def ci bés bi. Donc what do you do in the day, lan ngay def ci bés bi. ñi dem kii na ko, I wake up early in the morning every day. I wake up early in the morning every day. I wake up early in the morning every day. Maanaam mooy suba teel la yeewu bés bu jot. Kii lam ko bëgg wax mooy bés bu jot damay teel a yeewu suba teel la yeewu. I wake up, donc wake up moom mooy yeewu. Wake up comme sama ñëw fekk gaay na wake up, wake up. Wake up moom mooy yeewul, donc I wake up moom mooy early in the morning every day. I wake up early in the morning every day. Suba teel laa yeewu bés bu jot wala bés bu jot suba teel laa yeewu. I wake up early in the morning. Keneen ki na, I wash my face and brush my teeth. I wash my face and brush my teeth. I wash my face and brush my teeth. I wash my face, donc wash my face moom mooy damay raxas sama xar-xaram maanaam sëlmu. And brush my teeth, ma brosse samay bëñ. Donc brush moom mooy brosse brosse. Donc teeth moom boo ko xoolee moom li muy signifie fii moom mooy ay bëñ yu bari yu dalee ñaari jëm kaw. Fekkee dañoo bindoon tuuf te ñaari o ak th moom moo nekk benn. Donc mu ne I wash my face and brush my teeth. Beneen bi, I have breakfast before going to school. I have breakfast before going to school. I have breakfast before going to school. Donc bu la neex nga ne I have, bu la neex nga ne I have. I have wala I have ñaari baax na. I have breakfast before going to school. Damay ndekki bala may jàngi. Donc day ndekki ba pare moom mooy I have breakfast. Before moom mooy avant. Before going to school, avant may dem école, njëkk may dem école. Beneen bi, Ali is used to having breakfast after the break. Ali is used to having breakfast after the break. Ali is used to having breakfast after the break. Loolu mooy tekki Ali ci récréation bi lay faral di ndekki. Donc su ma ne Ali is used to moom mooy Ali dafa am habitude boo xam ne nii ci présent lañ koy waxee. Donc Ali is used to have breakfast after the break. Break moom mooy récréation maanaam suñ jàngee ba ci kanam ñu pause continuer waat break pause bi. ñu dem fii, Ami used to have breakfast after the classes. Ami used to have wala nga ne to have ba tey baax na. Ami used to have breakfast after the classes. Ami da doon faral di ndekki gannaaw cours yi. Donc gis nga bee dañ na is used to boo pare having nga si teg maanaam verb plus ing. Fii nekk dang na Ami is used to have breakfast after the classes. Ami da doon faral di ndekki gannaaw cours yi. Comme par exemple Ami fu mu ne nii jàngatut mi ngi liggéey leen. Ami na man dama doon faral di ndekki après cours yi. ñi dem, Idi walks to school. Idi walks to school. Donc walks to school buñ ko waxee moom mooy nga jàngi de booy jàngi da ngay dox.
moom la ñuy wax Ami walks to school. Edie walks to school. Edie walks to school. Edie buy jàngi day dox. Donc Edie buy jàngi day dox. Donc I walk bon bul na I walks mais I walk to school every day. Chaque jour su may jàngi damay dox. I walk to school every day. ñu jël beneen. What do you do in the afternoon? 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 Lan ngay def ci yoor bi. Afternoon moom mooy comme bu 13h jotee afternoon la ñuy wax parce que comme ça France lu ñuy wax après midi donc midi passé na. Afternoon moom mooy after moom mooy après noon moom mooy midi. mu ñëw ne ko I help my mother to wash the dishes. I help my mother to wash the dishes. Donc I help my mother to wash the dishes. Donc mel ni benn jigéen a wax ba tey góor mun na ko wax damay dimbale sama yaay ci raxas bool yi. I help my mother to wash the dishes. I help donc help moom mooy dimbale. I can help you mun naa la dimbale. Can you help me ndax mun nga moo dimbale. Gis nga ñi dem I sleep before 5 o'clock. Dana ko lan ngay def ci yoor yi mu ne mu wàccee damay nelaw ba yaa 5 heures na dafa am lu mu war a def 5 heures. I sleep before 5 o'clock. Damay nelaw balaa juróomi waxtu. mu ñëwaat na ko kii ñëw na I do my homework before night. Donc bu la neexee ne before c'est la même chose. I do my homework before night wala I do my homework before night. Damay def samay exercice balaa guddi donc bayaa guddi wala balaa guddi. Donc homework moom mooy comme élèves yi bu ñu wàccee seen professeur yi joxaale leen ay exercices yu ñu yóbbu à la maison moom nañu homework. I do my homework before night. Damay def samay exercice balaa guddi. Ali plays football with his friends. Ali plays football with his friends. Ali plays football with his friends. Ali day football ak ay xaritam. Ali day jouer football ak ay xaritam. Ali plays football with his friends. Donc loolu lay teg Ali plays play moom mooy football moom mooy jouer football donc play football jouer football. Ali plays football with his friends. Friend moom mooy ay xarit friends my friends. ñu dem Ida goes to bed early. Ida goes to bed early. Ida goes to bed early. Ida day teel a tëdd. Donc to go to bed moom mooy tëddi. Go to bed early moom mooy lu teel. Gisoon nañ ko ci gannaaw donc Ida goes to bed early. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of this lesson. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who want to learn English. Di leen di jaajëfal rek gars yi si seetaan bi ak déglu bi di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné yéen ñi nga xam ne abonné goo leen da ngeen bëgg a jàng anglais. Mun nga dem ci YouTube bi rek barre de recherche bi nga bind foofu jàngal ma anglais da ñu gis foofu incha allah boo abonné nga bës cloche de notification. Aywa gars yi ba beneen yoon incha allah aywa see you next class.